asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax ñu ngi nii ci rond point Yoff bi fas yéene waxtaanee tey jii def micro trottoir laaj gars yi seen xalaat ci tension lamb ji ak politique bi est-ce que c'est le moment ñu organiser lamb nii ak tension politique bi ou pas su ko defee ñu dox am na ku ñu dajeel nii suñu wet ñu bëgg ko laaj xalaatam ci politique bi. ak ci lamb ji yëpp son point de vue sëñ bi ziar naa la. maa lay ziar di kontaan di am mbégte di wax yal na yàlla defal jàmm ak seen affaire bi télé bi sa kaw ca kanam. li ma ci wax moom. affaire lamba ji moom franchement. lamba bu ñu ko jaaree fi nga war a jaaree dina jaar yoon. ku nekk ak sa bés parce que lamba ñettay fi am ñu daan la niil wala nga daanu ku yàlla def na nga daanu nag nangul sant yàlla quoi mais affaire bi naa si am mi rafetul si doomu aadama. nit jógee lamba nga agressé ko ay jaasi te kuñ si jàppa li ma gën a nax kuñ si jàppa ngay jooy ak dugg fi gën a fii ku fi agressé ñi dañ la war a rey man dama personnellement la en tant que artiste nit boo bëgg da ngay liggéey parce que ni waru tàggu këram jógee këram yor ay bagage dem làmba ji pour féexlu nga dogal ko jaas na ngay portable affaire te li koy dama gën a xare dañ koy tuxe yàmbaa naan sàngara amu ci benn njëriñ. damay ñaanal Modou Lo yàlla may ka ndam lu sedd guy. ñu laajaat la est-ce que tamit jotul mbër yi ñu woo seen entourage supporters yi ak yooyu waxtaan ak ñoom parce que yaakaar naa ñaar ñuy mayante xaalis. waruñu nangu supporters yi wala ñi ci rax di leen ko yàkkal yow sa gis-gis ci loolu lan lay doon. non supporters yi yaaxuñu parce que tey ñun ñëpp xam nañ ne far dafa metti yaa ngi may poser question ba pare di ma wax ne bu si politique parce que far moo metti quoi nit kii far dafa am loo xamante ne toujours da koy indi am nañ service d'ordre bu doy mais nañ teg service d'ordre bu doy violence mënul am encadré mbër mi mu dem encadré mbër male mu dem. parce que violence bi je me dis que ñoo ko indi Ama Baldé warul mën a jiitu foofu fi mu dëkk man mii tey bu doon fii la noonu lay demee parce que lépp si stratégie la mais yàlla def na nag kii ñu bëgg a dajeel noonu xamul ay stratégie moom li mu gëm mooy dem bëre daan dem ñibbi. maa lay fay. maa ngi am jàmm bu maa ngi sant yàlla bu wér kay. ñu bëggoon la laaj sa gis-gis ci violence bi am ci làmb ji Ama Baldé Modou Lo est-ce que jaax na ko parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. ah maa ngi nuyu d'abord di leen remercier. ñu leen di gërëm di leen sant lii war na mën a am parce que lii bu yaatu woon léegi violence yi jeex parce que am na ñoo xamante ne duñ seetaan làmba xam nga ba pare làmba fola ak kaf ak rey yaa may dégg bu si demee nag ba nga xamante ne yenn yi war na si am vraiment war nañ xoolaat taxawaay yi quoi xam nga te du mbëri quoi du seeni staff supporters yi ñooy xeex. te supporters yi man li ma si miti supporters yi di xeex seen xaalis lañ fay ñàkka di nga jël oto paas dem paasaat sa làmba ja yàqal ñi nga xamante ne ñoo xamante ne ay amateur lañ dañ ñëw pour seetaan parce que looloo leen di bégal mais nag foo gis am na ñoo xamante ne noonu lay demee. sa xalaat sa gis-gis si combat Modou Lo Ama Baldé bi ak violence bi ci am te ñun ñëpp ay doomu Ndakaaru lañ ay doomu Sénégal lañ te ndam li du fi génn loo leen di ñaax. ah dañuy ñaan yàlla jàmm. mais ku xam Modou Lo tamit xam ne Biram mooy ménageur am. boo ñu demee si wàllu làmb ji dañuy wax ni Ama Baldé bu fekkee moom lañ ko war a moom la ñuy fekki ji na yaatal parce que mooy sa question yow sa question dafa ànd ak réponse ñu ni neen la ndam li génnul Sénégal kii ab roi la kii ab roi la bëgg kon kii bëgg ab roi moo war a dalal ñëpp bu fekkee gëm na boppam. dëgg na dañ koy wax te yàlla tax dañu war a bàyyi agression bi lamba moom tey gars yi nañ comme bi passé sécurité bi baax na yóbbal ay xaj kuñ si jàppal rey la wala ñu yóbbu la tëj la à vie man loolu mooy sama xalaat naa si lamba ji war na mën a am politique war na am mais dëkk bi am na ay sacerdoce am na kaaraange gars yi xam nañ ko bu baax mais bu gars yi jaar fi ñu jaar rek dëkk bi ñaan loolu laa ñaan yàlla nañ bàyyi agression bi ak sàcc yeex affaire yooyu lamba foo la kafre mais lamba pare nga dem di agressé pare bu na jàppee ngay jooy amul sens na gars yi gën a yokkaat sécurité bi rek kuñ si jàpp yóbbu la jeel en vie wala ñu rey la kuñ si dafa neful jaas yi timal ka nit xam nga ñun du ñuy malak ay nit lañ quoi. parce que léegi fi ñu toll nii programme yi bu amee am na ñoo xamante ne dañ siy profité di dugg di defaale seen i affaire parce que ñii gars yi di xeexe noonu si làmba ji pour am dara di bëre ñoom noonu la ñuy bëggee làmba am ñuy dem def lu ñaaw pour am mais loolu dañ si war a taxawaat seetaat ko parce que waa ji danaan sécurité bi doy na mais sécurité bi sa kii ba rek la yem sa géew baax yooyu la yem mais làmba bu amee dañu war a ut sécurité bu doy képp ku fay def yi fi ñaawteef yooyu ñu jàppale teg la si yoon man loolu laa gis ba pare làmba jarul violence loo xamante ne genn ngoon la ah
yow yaa si ñàkk sa xaalis kii di bëre day bëreem bu paree dem yoonam mais yow mi nga xamante ne yow ñoom làmbaa leen di fay c'est que nit ñi ñoo amul fay la sax mais buñ toogoon ñoom dinañ wax seeni supporters ñu bàyyi xeex parce que yow li lay fay li Ismaïla Lo naan kum oddoo làmmañ soo noppee rafle ñoom bëree ni fay ñu bëgg kaa yàq buñ làmb stade bi tëjee ñu wax laneen donc comme nañ xoolaat seen taxawaay. CNG lenn rek laa leen di interpeller muy wàllu avertissement dañ joxe temps nañ bàyyi ba temps bi jeex ñu calculer avertissement yi loolu itam nag ñu interpeller tuuti si CNG te violence bi daal man damay wax ne rek dara jaru fi dara parce que après lépp si nettali lay doon benn 2 minutes lay doon wala benn 2 heures de temps jeex na. ñu bëggoon xam sa point de vue par rapport ak politique bi ci comme Yoff nga bokk doomu Yoff nga loo sa gis-gis ci ñuy xëccoo mairie bi ak say attentes ci ñoom. mais li ma si wax mooy Yoff c'est nous dans nous te dafa am benn kilifa gu mag gu ma sa wax Sina Mandione boo fi dëkkee juddoo fi màgga fi def noonu dañ ko gis ki fi ne mooy maire ministre Abdoulaye Diouf Sarr moom la yàlla jiital comprendre ku ne nag àddina ku ne di nga xëccoo li nga bëgg yàlla nag mooy am li xam lii am mais Abdoulaye Diouf Sarr moo fi ne te lu masul am Yoff bu ñu waxee dëgg en tant que artiste laa wax lu masul am Yoff koo xamante ne franchement moo ne ca kaw li ma sañoon mooy gars yi jàppale ko ñaanal ko te yàlla tax mooy ñëw di andi maire bi jombul kenn ku ne mën nga am toog si maire Yoff bi quoi mais fi ñu toll nii comme moo fi ne ku ne nag mën nga xëccu def lu la neex mais na rafet wax ji rafet parce que ëllëg a tax fii koo fi laal mbokkam ëllëg di nga ko bëgg a gis mu téy la te gis naa fi da ngay gis kuñ ci taxaw tal micro sax nga commencé yàq dëriñ te waxante ne xamaloo ko dara nañu bàyyi loolu. parce que képp ku xam Birame Gningue xam na ne xamul violence kenn xamew ko violence ñun itam kenn xamewuñu violence parce que fii ñu ni neen la ñooy daje fépp ñun ñooy daje fépp tey bu ma dee woon tey ñoom ñëpp si armeel yi la ñuy daje kon tey Birame li mu def si Yoff yaakaar naa waroon naa sax bañ a politique ndax kooku social yàlla da ko dimbali wax dëgg yàlla si social. waaw mairie bi nag moom xam nga man mairie bi pour ma wax si day mal placé xam nga mais man naa si wax li nga xamante ne parce que nag yàgg naa fi j'ai 51 ans lu ne fekk na ma fii si dëkk bi mais lii am nii ren masul am dëgg lii am nii masul am te bon bu ma waxee tamit jarul xeex wala xuloo parce que man am na foo xamante ne fa laa féete ba pare mais ñi candidat yi fii xëccoo yëpp am na ñu ma si miin am na ñoo xam ne miinu ma la si mais candidat yi di xëccoo fii man gisuma si fitna. li mu def fii maire actuel defu ko te doonagul maire kon bu ñu ñaanee yàlla ba yàlla dénk ko maire Yoff bi bu soobee yàlla lii Yoff doon yooytu yëpp dinañ si taxaw si kàntanu sunu borom incha allah. dëkk bi nag kenn mënu ko xar Yoff gii ku ko bëgg xar yaay daanu amul sax wax na gars yi siliyu sawaat di ñaan la ñi fi ne yàlla defal jàmm ku ne defal sa langa yàlla nag moom kii xam mais nag kii na si kaw nañ ko ñaanal yàlla dëgg moo neex yàlla bu ma àndul ak moom sax naa ko ñaanal yàlla xam ne moom mooy maire ministre na ca kaw di tuba di indi fii kenn tubee ko fi indi ko muy Abdoulaye Diouf Sarr Matar Sylla Khary Diop dëgg yàlla ko te xulu xaquloo kaana mu ran parce que moo ne si kaw fi ñu tubbee di fi indi boo ko contré sax xamal ne lii fi amoon yii yëpp ma su fee am yii yëpp kay beex affaire yëpp bu koy andiwul si xaalisam sax yàlla max jëgam moo tax ñu indi ko fi billahi candidat yëpp laa la wax yii di xëccoo fii gisuma si parce que élection yàgg na fee am te histoire amul lu am ndëg loo xamante ne lu bees lu amul woon su amee ñëkk fa indi mooy ñu bees ñi wala déggoo li ma la wax loo xam ne masula am bu commencé di am na ñu dugg ñu warul woon a dugg man tudduma turu kenn. waaye léegi ñooñu noonu lan nga leen di wax. non xam nga ku sa wëjj di sëlëm doo set dalay bàyyeex say laa sax say yii nañ continuer noonu rek ñun ñu jaar si voie bu baax bi. tension politique amul si suñu côté. au niveau en Sénégal en général ah si on parle de tension politique en général man dama yaakaar ne si ñi nga xamante ne ji dañ warul a mën a nekkale moo ñooñu ñoo fi indi li mooy ñi bees ni ma ko mën a waxee ñu bees ñi te tamit damay wax ni ñoom si seen biir la ah APR si seen biir ñoom ñooy indi seen tension politique ñoom ñoo ko fi indi. man nag artiste la moo tax moo wax li may wax dama ne te may waxaat suñu mbokki artistes yi sama côté laa wax nañ ñaan yàlla mu jël maire parce que fi ñu toll nii gis ngeen foyer bële pour artiste wooy fa sax da ngay def lu ne te moom la yàlla yebal nañ ko ñaanal yàlla ñi des nag moom ku ne am na mais na wax ji rafet ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay wax ji fi ne rek nañ bokk ndey baay xam ne moom la fi yàlla jiital nañ ko ñaanal ku ne nag li fi mu ne jombul àlla jombul yow jombul kii yàlla moo koy def bu yàlla defee da ngay nangu comme yàlla moo def loolu quoi ñu bàyyi saagante bi xuloo bi wala affaire guerre yi xam te am fi jan
ku fi am problème doo gis kenn ku du sa papa ak sa yaay fii ku fi am problème doo gis kenn ku sa papa te dañ lay dugal ba nga dugal pare taxaw gauche. nga di lii mais ñun daal ñun dëgg Ablaye Diouf Sarr jàmm la oote Abdou Naar jàmm la oote Yoff jàmm la oote élection reyantewuñu xeexuñu lii du ab guerre ay jongante la rek te matul sax weer ñooy toogaat dëkk fii te tamit ñun ñi nga xamante ne ñoo yor gaay war nañoo xoolaat suñu boppa parce que ñoom xeexuñu seeni oto la ñuy toog waaw pourquoi ngay xeex luy xeex bi dëgg non le 23 la. au niveau de Yoff moom laa gën a miin fii tension politique amu fi parce que ñu ni neen la te El Hadji Birame ñi ngi ku ko xam nee naa la di nga ko xam si non violence Yoff gépp mën nañ ko seedeel. gars yi fi dañ lay dugal pa dugal fii ndëkk di ñaan rek yàlla moo man moo sañ moo mën lépp yàlla na yàlla gën a leeral lépp may ka mu dem maire Dakar man maa wax la en tant que artiste Alla Ndiaye moo wax loolu man j'ai pas peur de ce que je dis franchement moo ne si kaw nañ ko ñaan te àddina ku la suut nekk njool mi. le 23 incha allah mooy xeex bi nga defante ba xam nga mooy loolu ku jël ndam li rek ñu ànd ak yow mooy loolu waxoon naa ko fi 2014 ne nañ ànd liggéey xam nga man mii fi ñu toll nii nit manuma 2014 Birame laa àndaloon ñoom oo nañ ma ne ma kaa ñu ànd ma ne leen manumaa ànd ak yéen parce que man dama ànd ak Birame ñi nga. non man si digg bi laay jaar tey bu dee wàllu woowu la 4-4 yi waa APR ñoo ko fi def ñoom ñoo fi indi loolu. ak waa kër Moustapha Tall ñoom ñoo fi indi loolu ñoom la si seen biir mais quant à ñun wax dëgg yàlla ñu ni nen la Ousseynou Thiom démb bi ñu dajee si kaw otoom laa yéeg mu rafet lu ko kontaan ñaanal ma kon nag yàlla may ndam li le 23 juin incha allah. argon bii tagoon wala bara xagu dañ ko nangu kuy waajal wala Sala Ndiaram Penda ku mu yëg-yëg yi monsieur le maire mën na yëg ji moo fi ne dañ ko ñaanal ku ñëw nag topp si ginnaawam kii dem di tubi di andi. ak ki ñëw fi c'est pas la même patate on se dit la vérité yow en tant que artiste mooy wax dama ne ku am yaay ju baax te nga koy way sama gor see jaara joobe mais daal xeex ak xuloo barka alxuraan jaru ko fi te Yoff gii nag ñun ñëpp ñoo bokk ñun ñëpp a fi dëkk Yoff ñi ka moom mënuñoo wax ñi fi jiitu mënuñoo wax kaña yi ak jonxob yi ku ñëw fi nga leen fekk yaa may dégg donc nañ ko rafetoo rek. sagal nga ñoo sigil nga ñu. fii si Yoff fi géej kuy waay jëdu wàlle monsieur le maire Sala Ndiaye Aram Penda ku mënul yegg jéggi kii Matar si la xaru Diop may xoolal fii da ngay dox xool ma ni may doxee da ngay dox di doxee. déggal loolu. voilà jàpp tranquille ambiance tranquille du gën a neex loolu mais gars yi dañ nangu quoi il faut ñu nangu man de ku mu nekkum naka je suis le artiste du peuple fii si Yoff na artiste ñëw topp si ginnaawam ñaanal ko mu dem maire Dakar taxaw suñu affaire yomba loolu laay ñaanal ko nag bi yàlla ko yàlla def jàmm